My doggy, my doggy, can you sit down, my doggy? My doggy, my doggy, can you sit down, my doggy? Tell us so then you sit down, my doggy. My doggy, come on, say now, why, yeah. My doggy, my doggy, can you sit down, my doggy? My doggy, my doggy, my doggy, come on, say now. Gargin lay down at my doggy, yeah. Poco se tani to go to why. Digger, digger, hack a tie. My doggy, gorging, I'm not do. Baby, see, can be my doggy. Qu'est-ce que tu as fait? Je suis venu à la maison. My doggy, my doggy, can you sit down, my doggy? My doggy, my doggy, can you sit down, my doggy? Tell us again, and you sit down, my doggy. My doggy, come on, say now, why, yeah. My doggy, my doggy, can you sit down, my doggy? My doggy. Je ne sais pas si tu es triste. أرحم الراحمين. Assalamu alaikum. Doki, ma fi joy nak. Doki. Cha doki xol ma ci. Ñewal tok, ñewal tudal yalla. Ah. Xol ma ci nak. Ay wa ñak la. Tok rek. Ay wa ñak na mo ja way. Doki xol ma ci. Doki xol ma ci. Yalla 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 yalla. Je suis là. Alhamdulillah, ça va. Yalla ka yalla yeuram. Amin. Ku bax.
wallahi bu tabe sama wolere la funa dem nan fa ku tiagala won la tiaga bu tabe njoba ci deñ nan ne do ki lan la li ngay wax non ñepp xam nan ka mbojé ku bax la won ku tabe la won lu ne ñun ñatt ñi defando nan ka ha lolu kay jare ken mënu ko wax nak nak rew tamit deggo tax may wax li lepp nak degg la di deggo taxon mu biral ke par ñaw wax ñuko de allahu akbar njoba set ci yalla man xamna ni li mo taxone mbojé jël leppam denk mak ba waxuma lo xamni waxu ko mindeef ba si la jëlé njabotam gi tek sama lox det doogi mom xaré ak baye la waxone ma la denko njab xada nga faté da nga faté ngay xamna émotion bi la da nga faté ngay yow njoba ay njoba ya ñame yalla njoba de nga xamni mbojé man la denko lepp ana ana pa modou sax pa modou la bay pa modou ñewal okay mboj okay assalamu alaykum wa alaykum salam dit bu len joy le bu len joy ay do bu len morus do xol len ci bu mo le rek ah way ay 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 ya may gañ yow ay way yow kenn du gañ sa bay ñu su tok fe sa xoti yow yi way bu len joy nak pamour mul joy ci noppel sa joy yi nuru na ma joy ko nara am jam sa joy yi war na mana tax nga taxaw sa yaay yi wallahi taxaw wa keur gi si kaw non bu sobe yalla gungel sa yaay ci deej bi ba mu jeex bu jeexe tak nga fekk ma fas waaw nga ñew fofu am lo japp jappale sa yaay jappale wa keur gi mul joy ando lol la di bu sobe yalla yow na nga ñew bu xam jeexe nga ñew wa defé bo ñe ñu xam xol lu watale liggey man ma kay xolal man mamum keur gi man ma kay xolal man ma dekk fas ma kay xolal fofu mu jappale yaayam doki man njabot gi man lañ ko denk de xaar nga fatte doki damay wax li nga nekk wo ci dekk bi doki damay wax li nga demo ci dekk bi wa joko ñu ñib soxnay ñogi ñew yewweku bi ngeen tok yow ray jëf ñogi ñew yow wax li nga nekk wo ci dekk bi yalla na fi yalla doli jam njoba man nga jog ñu dem wala mëno jog man nga wa bay ma waxal lima la wax li nga wa wala mëno ko bay wuy ma soxna kum wuy ma yalla na fi yalla def jam gis nga yow sa nijaay newon na bu deddo ma ñew jersel ta fas ge ma ne tabarkal dem après dina ci waxtaan ak yow bu pa mod di ñew rek inshallah lepp dana bax dem dere def tuf njoba aja jogal ñu dem mënu ko ma dem di anduma yow di anduma yow mënu ma dem fokh ma wax ak soxna ci fokh ma wax ak soxna ci yow leguna mani gor lul yalla baxna wek na sama mbub bu xew mi jexé ma ñew fi ndax te ya xana mbojo may mbojo mom mbojo lu mu jël sedd ma ci lool mom yalla ka def gor sama njabot gu soba yalla na fi ñewat deng ma doki bu ko deglu jey ju reey defon ci dekk bi jey ju reey action sigi len digalé sigi sa wax sama wolere xaje ko mënu baba li xalé won ci téra arrêté crise tay mo mo na normal na baba pa tay ndigalé bi action sigi len digalé sigi sa wal yalla ka yalla yeuram ku bax sama wolere wallahi ku baxo wallahi ku deug ku tiaga nak wale mono elmi ni tiaga bi mune mo la yero baba bay sigi def bay Allah ñeu wor koor gi dafa japp asiri li way bu ci da mbaxayam kenn ku ne xamna ni mu melone ha ñun ñatt lu ne def lo nan def nan kon def no nek defandoo la lu ne defandoo nañ ko defandoo nan defandoo def nañ ko rek ñeen mom donen defandoo nan waaw defan nga ak mom rek waaw damaay jelat barke rasulallah mo beema reer action sigi len digale sigi sawal yalla ka yalla yeeram yalla xari ka aljana sama way la won de wallahi ku bax la won doki ku baxon la nak fune and nan wallahi ku yiw la won wallahi ku tiaga la won nak tiaga bu tabe am go ci sekin bi nak si bo sekin bi ñu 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 sikim bu bon bi sikim ki la de ya bi sikim bu saxaya bi so way dangay tepp ci sikim bi tek fa le ba pare après wa lele dama kay dindi wa sikim bu saxaya bi wa lele dama kay dindi wa sikim bu saxaya bi wa lele dama kay dindi wa
sikim bu saxa yaay bis bu ne dama koy kene sang nga xamone ngay ñew ki wu VIP la du ki du ñepp ko yam ko arab mi ngi ne arab way arab sawaji so ñewé ba arab mo allah can you set on my doggy my doggy my doggy can you set on my doggy dala so tene you set on my doggy my doggy kuma sena why yeah my doggy my doggy can you set on my doggy my doggy my doggy my doggy kuma sena kar ki lay don ak ma doki ya poko setan ye to ko chungwa